waa hôpital Amadou Sakhir Mbaye bu Louga sàggane nañu Astou Sokhna ba mu dee ci seeni loxo waxuma ko journal Libération moo ko bind inacceptable baat boobee la xëy ne dang fang ci xëtamu njëkk Astou Sokhna benn femme la bu ëmboon ba toll ci weeram maanaam ëmbub juróom-ñeenti weer keroog alxames ñu yóbbuwoon ko hôpital Amadou Sakhir Mbaye ngir waroon ko fa césarienne ndax loolu la ñu bind ci ab dossier médicalam ba mu yeggee 9h30 ci suba ba ci ëllëg sa 5h30 du matin ndaw sanga tëdd aku mititam di wañaaroo ko yuuxoo ko bitar ñi ko sage-femme yi di ko romb gauche ak droite sàggane ko ba mu far faatu ca l'hôpital ba yaayi Astou Sokhna ak jëkkëri Astou Sokhna ñoo dem ba mu yàgg ñu gis ne Astou nekkatu fi faatu na ca la sage-femme bak aide-soignant ba soo ko jublu ci moom ngir doon jéem a nëppal li ñu def dem wuti ab certificat de décès boo xam ne amul sax signature jox leen libération nañu moom Astou fi mu tuddoon di matu dem na ba naan leen dimbali leen ma ngir yàlla opéré ma sage-femme ba naan ko ki la war a programmer àjjuma la fay nekk mujj gi mu naan ko soo arrêté wul sa yuuxu yi damay génnee sa yaay ak sa jëkkër ci salle bi yaayi Astou ne doomam ji Astou Sakho bi ko miti di sonalee daa mujj buddi perfusion yi ñu ko sampaloon mbokk yi ne mort naturelle la ñu bind ci certificat de décès bañ leen jox waaye loolee du dëgg seen doom Astou Sakho faatu na te waa l'hôpital Amadou Sakhir Mbaye ñoo ko rey lu rey mbum deece ñu jugee Louga ñëw Dakar wax ci ndaje mi président Macky Sall woote woon keroog samedi ubbi l'Observateur mi ngi ñuy wax ne lu ñeel élection législative yi ñu jëm Macky mi ngi ci kaw Yewwi Askan Wi ak compagnie bëggu leen a may dara moo waral mu dajale woon ay lieutenant keroog samedi doon waxtaan ak ñoom ci élection député yi 14h ba 16h journal bi ne nañu moom Macky Sall rek moo amee woon kàddu gi di wax la Sénégal nañu Macky Sall teg na plan yi mu jàpp ne moo koy mën a may mu teg loxo Dakar ci élection législative yi nee na gaay mi il faut que da ngeen di woyof wàcc seen bopp wàcc ci terrain bi dajek askan wi ndax politique du rekk toog ci kaw ne gongu ne buur journal bés bi bind ne Macky Sall yokku na gaay mi àll ba xamal leen ne lenn rekk jamono ji moo ñu war a yitteel moo di ni ñuy def ba gagné Dakar ci élection législative yi lise ko nañu teg na ci yàbbi ay dëggam yu xatt kii di Amadou Ba ak ñi mu àndal 30 000 parrainage yi ñu ko dajaleel ci Ndakaaru moo ko soke Macky Sall da ko xeeb partem bii di APR li ko sonal ca Touba soxna Ami Mbacké mi ngi ñu koy wax ci biir l'Observateur moom dage bu ministère emploi ak formation professionnelle dooni responsable ci parti APR nee na soo gisee suñu taxawaay ëf ca Touba moo di dañu fa amul leader bu mat bu tax ñu naan ab leader mu ne waa Touba amuñu ak président Macky Sall benn xarma yàlla ñamu fa tekkay dénk leen parti bi ñoom la waa Touba bëggul moom présidente réseau femme du Bawal gi ne nekkee wuñu fa dara lu dul xastanteeg wax ju ñaaw ak di dàggasante ci réseaux sociaux yi Ami Mbacké ne te li ko tax a metti moo di ay kilifa yu mag yu waroon a waneew yoon ñoo ko fay def l'Observateur na ñoo ca Touba Aliya fa la yëkkate yooyu le kàddu ci ndaje mu fa doon amal jëmoon ci jébbal askan yi ab ceeb diwlin suukar ak yi ñuy dundee ci weeru koor yi journal La Tribune xëye moom it beneen soxna bu solu dàllam dugg réew mi ngir waajal élection législative yi mu di Maïmouna Sissoko Khouma moom mi jiite agence nationale case des tout-petits moom mi jiite enseignant républicain yi yéenekaay bi nee nañu ma nga woon ca Kolda ca Sédhiou ak ca Ziguinchor daje na fa ak enseignant yi dajale leen waxtaan ak ñoom ci li président Macky Sall def ci wàllu njàng meeg njàngale mi ci fukki at yi mu jiiteegum réewum Sénégal ñoom jàngalekat yi yéenekaay bi nee nañu dellu nañu féddali seen engagement ci wetu président Macky Sall ndax jàpp nañu ne bukku mbay bañ Sambay rasu Samba Sall maire bu Dabali xëy na ci Serigne Mboup maire bu Kaolack yëral xët mu njëkk Vox Populi Samba Sall nee na Serigne Mboup maire par accident la nee na it ku jàpp ne waa Benno Bokk Yaakaar dañoo perte Kaolack yaa ngi nax sa bopp Benno Bokk Yaakaar mooy majoritaire ca Kaolack mu teg ci ne li ñu ñàkk kës ñëw ca Kaolack li ñu ko xañ moo di ay biccoog mbaaloog ñàkk déggoo gu ñu feeñaloon ci suñu biir ci élection locale yi ci élection législative yi ñu jëm Vox Populi nee nañu moom waa ji di maire Samba Sall mi ngi koy waajal ak doole moo waral mu taxawal mouvement tuddee ko Macky encore waxi aji Makka encore ci journal Le Quotidien yéenekaay bi xëy na di ñu xibaar ne nombre pèlerin yi Makka may Sénégal ren ji ñoo ngi toll ci 4736 ujaaj ci kaw loolu ba tey Quotidien nee nañu voyagistes privés yi ci réew mi li ñu bëgg moo di ñu jox leen quota bi yépp ñu gérer ko. transfert d'argent bi wóor Ria seen savon yi di créole ak seen déodorant. cheetetetet mais yow sawaay yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable lu xew mais damay lire ay information waaw xoolal boo bëgg am ay information yu leer nañ